bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalee dañu koy tënk ci lu bokk ci benn aaya bu sunu boroom di wax ak jullit yépp naan lu leen yonent bi indil jël leen waaye fu mu leen na du fa bu leen fa kenn seen wa ma aatakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahakum anhu fantahu loola ba mu koy wax am nañu jàkkaar looloon ñoo xam ne bis bu nekk ci ñi ëpp ci ñoom mën nañoo dem jàkkaarloog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu digal leen tere leen waaye bi jamonoy dox ba woote ba gën a yaatu it bàyyi na fi alquran alkarim mi nga xam ne moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne dana leen wax moom alquran lu jiitu ngeen di ñëw waaye dana leen wax it seeni diggante ñu ngeen ciy def waaye dana leen wax it ëllëg jëf jooju fu muy mujj yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngleem léeg-léeg mu wax lu nit di am ëllëg ba ñépp bég tudd Bachir ku jëfe ndigalam léeg-léeg it mu dàggee ba nga xam ne ñépp dañuy yendoo jooy am nañu ko mën a fanaane ndax tiitaange ci ku mooy fam joxañ yàlla nañu ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dénkaane jëfandikoo ñaari baat yoo xam ne kenn ku ne mën na caa gis boppam am na fu muy waxee ne ittaqullah seet leen seen digganteeg seen boroom waaye am na fu muy waxee ne ittaqu te fekk ma ngi ciy jublu moytu leen am na fu muy waxee ne dee leen seet seen digganteeg yàlla su ngeen gisee seen mbir dox lool lu ëpp ci li ngeen di wut ngeen di ko am lu tolloog coono yi ngeen cay daj walla sax du àgg ca coono yi ngeen am lu bari su boobaa bu mu tax mukk nga fàtte suñu borom waaye it seet leen seen diggante ak seen borom saa bu ngeen nekkee ci ay xat-xat bu leen tuumaal kenn xam leen ci seen bopp geesu ba xam fu ngeen jaar ba agsi fii su dee lu jar tuuba nga ci ngeen tuub su dee lu jar jéggalu ngeen jéggalu tuub yàlla lañ koy defal jéggalu jaami yàlla ittaqillaha fi yusrika wa usrik waaye nee na woon it seet leen seen diggante ak yàlla bu leen xeeb ci lu baax dara lu baax bu leen ci xeeb dara doon ci ki la koy wax dala jubloo nax nangul ittaqillaha wala taxqiranna min almaarufi shay'a waaye it moytu leen lépp loo xam ne am lënt nga ca waxuñu araam na de waaye am lënt nga ca rek yow teggil soo ko dëkkee kenn dutu la gën a sell ak jaamu yàlla ittaqil maxaarima takun aabuda annaas waaye nee na it dee leen moytu bu baax ñaanu koo xam ne danga ko ëpp doole dong tooñ ko ba noppi jiitu ko fa ñuy àttee yaay ko dollil ko ca nee na kat kooku moom saa bu taxawee ne yàlla lii gone yi wax connexion bi daan nay taxaw digganteem ak boromam bu naan yàlla yàlla na ay ca
ittaqi daawata almadlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. baatu bàyyi naa la ak yàlla ak a néew ci dégg te am solo. lu la të rek bàyyeel ak yàlla. yàlla xam na nu mu koy faje. waaye nee na ngeen moytu bëgge, ndax bëgge kat moo alagoon ñi xeet bu yàgg fi ma soon jaar bëggee leen ko. bëgge moo leen alagoon. nam leen alage nag day def kenn ku ci nekk lam am gisatu ko, da koy denc fu sori di fa séen jot ci lu keneen yor. mu dem ba àgg ci su ko bëggee jël kooko joxe ngànt mën naa jëflanteeg moom. léeg-léeg sax bakkan des ci mu jël lam soxla woon ca waaje te waaje nangu ko woon a jox ci sago. yàlla nañu ci yàlla musal. moo tax alxuraan ne ku yàlla dimbale ba tàggale la ak bëgge sa mbir mën naa jag ëllëg. wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. am na ñoo xam ne dañoo bëggee ba nga xam ne saa bu ñu fi bàyyi ko faatu. ndax yawma tubla sarair ci àdduna lañ koy tàmbalee gisee. bokk yi nit ki ku mën a doon bu faatoo néeg yam gënoon ruqele ak ruq yàlla lu mu ruqe dañuy ubbi bunt yëpp fëlëngal ñëpp yi dem di dikk. ñu génn yéreem yëpp jàll bagaasam bu mag ak bu ndaw jal ci ëtt bi ku waroon a xam-xam ku wër ta xamit xam bis ni ki tey ne lii moo ko fi bàyyi. am na léeg-léeg nag si kim gane ab dënn, ndax nit day gooylu bañ di ko yërëm. waaye bis bu faatoo lay rusloo nit ñi mooy ndekete bàyyi na fi lu toll yàlla ci yàlla musal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seet leen seen diggante ak yàlla ci seen julli yi juróom, xam ne bu ëllëgee moom lañ njëkk a seet ci seeni jëf. lu ca ëpp su jegee mën naa bañ a sot yi ci des, waaye seet leen seen diggante ak seen borom bu weeru koor wi ñëwee. waaye seet leen seen diggante ak seen borom ci bu ngeen liggéeyee ba asaka war ca it ngeen génne asakaam ja. ci seen teeyug bakkan ba nañ leen caa ga. su ko defee nag képp ku ngeen war a topp te muy ku mat a topp ngeen topp ci ginnaawam te di ko déglu, su boobaa jaar ngeen yoonu tabbi aljanna te yàlla mën na leen caa dimbali. ittaqullaha wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusakum wa atiu da amrikum tadxuluuna jannata rabbikum. waaye am na fu muy waxee ne seet leen seen digganteeg yàlla. say doom sak njaboot nga maandu ca. maandu ga mooy kenn ku ci nekk lam yellool nga jox ko te bañ caa tànn ku la cay gënal ak ñu la cay gënal bàyyi ñi ko des. nee na loolu mat naa seet ndax yàlla da koy àtte ëllëg. ndax kat am na ci njaboot gi ñooñ yoon wañ jaar la leen ca tax a jaar dañu leen a taxawul, dañ caa jël ay benn teg ca kaw ña ca des ñu maandu ca ñoom itam xamuñu fi ñuy jëm, ñuy wër di làmbatu. ittaqullaha bayna awlaadikum wattaqullaha fi awlaadikum wa aadilu fi awlaadikum. ngeen maandu ca. maandu nga mooy ku ci ne jox ko lam yelloon. bañ a xam ne diw moo jiitu diw topp ca, te bu ñu xasee ba xam ne diw a jiitu faw ñu jéem a seet lu tax mu jiitu leen, lu ko waral. ab lañ ba tàmbali boo xam ne bii lam nar a jur yonent bi jàngale woon na ni seet leen seen diggante yàlla ci seenu njaboot
kenn ku ci nekk lam yaayoo nga jox ko seeni diggante nag la ñuy jëflante it nga maanu ca li fekk jàmm a ngi am. waaye da caa teg ne moytu leen adduna ci boppam ndax dafa am yu dugg ci biir adduna sol mbubbam di téq talaate bokk na ca bakkan bokk na ca bànneex bokk na ca li ñuy wax seytaane te seytaane ci jullit bi mi ngi mel ne jullit bi mooy am ñax seytaane di sawara waaye may mujj soppaliku waat it ngelaw su ñax ma nangoo dem rek jóge fa mu toogoon rek fekk sawara bu ngelaw uppee rek musiba am. waaye nee na it na ngeen moytu bu baax fépp foo xam ne ku fa dem ñu joxañ la. ittaqu dunya wattaqu mawaadi'a tuham misaal ma mooy képp kuy xëy di dem ca dalal ga moo xam day jaaye wala day jënd kooku waxale wuñ ko dafay liggéey waaye ku fay dem jaayut jëndut te bis bu set mu yendu ci dalal ga léegi tey kum romb nga xam ne kii ci dalal ga la jóge ndax xet ga da koy topp. bépp barab boo xam ne boo ko demee ñu joxañ la def nga fa wala defoo fa wax nga fa wala waxoo fa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da leen ko moytu. wattaqu mawaadi'a tuham nee na it seet leen seen diggante ak yàlla ci lu ci nekk bu ngeen koy wut ngeen rafetal ko rafetal wutiin wa dana tax boo ci jotee sam xel dal boo ci jotut it du la yàqal fenn foo jaar doo teggi kenn doo bañ jël téléphone kenn doo bañ kenn romb la fenn doo bañ a romb kenn fenn nañuy rafetal wutiin loolu njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ciy seet yàlla. ittaqullaha wa ajmilu fi talab waaye nag nee na yu àndagu yooyu yëpp ku moytu dajeek yoolub suñu borom ak payam waaye ku dégg day naagal moom lii wattaqu naara wala bi shiqqi tamra lépp luñ ne ku ko def sawara yàkkamti na ko yey na ko nee na sawara dara mutu caa xeeb wala fii sax dañuy wax ne xeeb xal mu lakk sa dàgga nee na sawara doonte xaritu tàndarma la tàndarma boo xaraat ko dellu ko xaraat mutta xeeb ci sawara ndax loolu tolloo xaritu tàndarma lu muy tuuti tuuti mën naa taalub dëkk boo ko tegee ci am ñax mu woo ko nga ëf dëkk mën naa tàkk ba jax tàkk te sawara suñu borom ëllëg wa nag lu ca la waaye laal buy lakk lu amul ñu fay ak lakk ku xas ba jëflanteeg moom jeex na léppam lay lakk yal nañu ci Yàlla musal moo tax wattaqu naara wala bi shiqqi tamra waaye nag na ngeen seet seen diggante ak yàlla ci diggante yi nit bul dem fi barab nekk fa kenn di ko jëw bul ko rambaaj bul ko tuumaal bul bëgg lu baax ci moom ba tax nga cay wax lu ëpp lu baax ba ëpp ba ña ko xam tàmbali la ko xeebe ba xam lu tax ngay wax ju baax jooju mbaadu mu ne gàññ nga tegaat nit ñi yeneen jafe-jafe yoo xam ne dañ koy layow yow ëllëg moo tax mu ne fattaqullaha wa aslihu daata baynikum loolu alxuraan la foo dégg diggante boo xam ne it melut na mu war a mel sa loolu saw daal gaaw fexe ba loo ca mën nga def ko ci waaye nag nee na yooyu yëpp boo ko boolee atiu llaha wa rasulahu dee leen topp yàlla te di ko jaar ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee in kuntum mu'minin su fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen te koo ci ne doo jullit su fekkee rusu la mën na laa wax mën na caa teg leneen lu lay gën a naqal su ngeen bëggee sàmm nag baat boobu ne diw jullit la xaqan nañ tënku ci
ndigali suñu borom yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yàlla ñu ko yàlla jàppandal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo wax ne na ngeen moytu yu lëndëm yi yu lënt yi lënt am na fu muy waxee ne yi leer li baax leer na nañ te ñu digle ko la dul noona leer na ndax lu dul lu baax rek leneen la li nekk ci seen diggante nag mooy lënt moo xam ne xamoo digle nañ ko wala tere nañ ko neel tekk ba ngay xam luñ ca digle ndax kat kuy doxe noonu nee na mi ngi teg tànkam ci diine ju leer nañ mi ngi teg tànkam it ci sàmm ab deram ba kenn du am foo koy dugal ak diggu fa kenn ittaqu shubuhaati fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diine yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te musal ñuy seytaane ki pakkam te dégg loonu njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin